وذا شرف جبريل والقلب يمرح إلى خير هاد خير من وطئ الثرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ibn Abdallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu la xalif général de Medina Baye Seydi Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Alin Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njaboot Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi dellu si waat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu juróom ñeenteelu dars. Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne: ida sharacta fi dikaari lwirdi falaazim al-adaab qadra al-haddi. In performing services to God, you should focus with the right respect as possible. En exécutant les services envers Dieu, tu devrais te concentrer avec le respect qu'il faut autant que possible. mbokk yi, Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne: ida sharacta, boo xarafee fi dikaaril wirdi, ci zikkar wirdi tijaan bi, fa laazimil adaaba, nanga taqoo teggin, qadaral xaddi, dayoog la nga mën. mbokk yi, abal faydu tijaani Barham ibnu Abdallah mu ne: taalibe tijaan bi bu demee ba toog ba commencé jàng li nga xamante ne mooy wirdu tijaan, moo xam laazim suba la, moo xam laazim ngoon la, moo xam wazifa la, moo xam yaa ngi nekk ca bésu aljuma ànd ak nit ñi di zikkar, bam ci mënti doon rek, bàyyi mu ne na nga taqoo teggin sa kemtu lay kàttan. mbokk yi, ñi ciy dolli rek ni bàyyi ba mu demee Pakistan ca dëkk biñ naan Karachi, dafa ne: Karachi biha xallaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabiyi fi ala. mu ne ca Karachi bàyyi naa fa ñoo xamante ne samay ñoñ cofeel lañ, ñoom kat dañuy dimbali diine yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci ay jëf lañ koy dimbalee. kon ñun itam nañu gën a góorgóorlu ci diine bi, waaye itam nañ ci boole yar bu dee bëgg nañ am li nga xamante ne mooy cofeel Mawlana Cheikh al Islam, bu dee bëgg nañ am cofeel Mawlana Cheikhina Ahmed Tijani radiallahu anhu, waaye itam bu dee bëgg nañ am cofeel yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañu gën a góorgóorlu. mbokk yi, lii moo nekkoon dars bu ñu waroon jël tey. di leen sant, di leen gërëm. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.